yi tey ñu ñëw ci alladina atharahumul quran bil ihsan ñi nga xam ne ñoom la alquran wax ni ñoo gën a yeyoo ak rafetal sooy rafetal maanaam na nga tàmbalee ci ñoom ñooñu la ñuy bëgg a wax incha allah mu ni alquran dafa indi ay kuréel ci nit ñi yoo xam ne ñoo gën a yey ñeneen ñu dul ñoom ci rafetaluk aji rafetal ji mu ni ñooñu ne ci jëkk nag mooy alwalidaan ñaari way jur ngir ñoom ñaar ngëneel seen ngëneel ci ñoom ci yow rëy na seen rafetal ci yow rëy na seenu mbaax ci yow rëy na ba kenn mun leen fay way jur loolu leen mën a defal da nga leen di avance waaye fay leen mu ne su ko daa dégg oustaz Fallou dina tele yàlla na ko yàlla yokk wér ni dafa am doom ju dem ba am xaalis dal di ni baay bi dama bëgg nga ñëw nag léegi ma lebaloon lépp nga wax ko ma fay la ko baay bi ni ko mënoo ko ñu ko ah kay waxal rek mën naa ko baay bi ni ko xaar ba bëccëg nee na mu bàyyi ko ba bëccëg ba mu lal mat laa tëdd baay bi ñëw rek yéeg ci ginnaaw gi mun ko baay da nga may rey mun ko yaa ne ma da nga may fay li ma lebal lépp mun ko lii bokku ci mun ko ah kay nii nga mën a def man tey sax bàyyi naa la yow ba sangu nga ba fii tëdd ci sa mat laa man nag su ma mosaan jógee ci tool yaay sama njaqee sama tàngaay ngay ñëw yéeg ci sama kaw mun nga kon bàyyi nañ ko bàyyi wayjur kenn amul seenu fay billaahi kenn mënul fay ñaari wayjur wayjur wu jubari wee sax jàppal ni nattu la bu la yàlla teg waaye kenn amul seen fay moo tax yàlla tàmbalee ci ñoom yàlla wax aoudu billahi min shaytani rajim wa qada rabbuka alla taabudu illa iyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم ولم سورة الإسراء آية fanweer ak ñett ak fanweer ak ñeent yàlla nee na man ma atte ni bu leen jaamu kenn ku dul man maa dogal ni bu leen jaamu kenn ku dul man yàlla rek lañu war a jaamu leneen looy jaamu dul yàlla su fekkee ànd na ca jaamu ga ba ëllëg yaa ngi moom la yàlla yi boo def ci sawara si wala iyaadu billah kon moom rek la ñu war a jaamu yàlla ne na ngeen ma jaamu man rek waaye wa bil waalidayni ihsaana na ngeen rafetal ci seen i ñaari waajur gis nga yàlla ñett yi yàlla da koy lënkale ak ñett jaamu yàlla ak baax ci ñaari waajur yàlla da leen lëkkale wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil waalidayni ihsaana ak lan génne taxawal julli ak génne azaka yàlla day la lëkkale foo ne wa aqimu salata wa atu zakata wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata gis nga ko génn taxawal julli génne azaka ak lan laa ilaha illa allah ak muhammadun rasulullah ñett yi yàlla day la lëkkale gis nga ko jaamu yàlla ne mu foora li ci tegu mooy baax ci sa ñaari wajur Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na maa ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ayul amali ahabu ilallahi taala qaala as-salaatu ala waqtiha qultu thumma ayu qaala taatu alwalidayn qultu thumma ayu qaala aljihaadu fi sabilillah mu ne maa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ban jëf moo gën a yàlla ci jëf yi mu ne ko xanaa julli ca waxtu wa waxtu yu jot nga jóg julli mbokk yi kooku nañ leen ci bàyyiwaat xel wax naa ba sonn ni bu julli jotee loo doon def jullee ko gën bàyyi ko da jug julli in waqimi solata inna solata kaanat ala al muminina kitaban mawquta yàlla ko wutal ay heure farata la ju am ay heure yàlla baalu la ko ba bi nga tëddee ci kaw lalu hôpital ñu perfusé la jullil fa na nga tëdd na nga mane maadaama yaa ngi ànd sa xel rek yàlla teggilu la ko mu ne ko ma ne ko bu ci topp mu ne ma baax ci sa ñaari wayjur gis nga ko ma ne ko bu ci topp mu ne ma jihaad ci yoonu yàlla jihaad ci yoon jël jaas yi dem di xeex ak noonu di xeex ak noonu ba ñu rey la mbaa nga reyee yi wi ni mu bëri nga xam ne yàlla ne laa taxsabanna llaziina qutilu fi sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquun bul foog mukk ni ñu rey ci yoonu yàlla dañoo dee yàlla ni ñi ngi dund fi man ma leen di noosal yiw woowu li muy bëri yoti sam-sam ni amul kenn kuy faatu dem ba yàlla commencé ñu xéewal nga bëgg a dellusiwaat àdduna ku dul kii dee ci jihaad mu ne xéewal yi ko yàlla defal mooy bari fi moom neex ba tax bu bëgg a dellusi ndax ñu rayaat ko ci yoonu yàlla ndax xéewal yi neex yi muy am
yiw woowu li muy bëri baax ci sa ñaari wajur ko gën. leen ndaw ñëw na di ànd bëgg ànd ak yéen bi sallallahu alayhi wasallam dem guerre yéen bi ni ko ahayyun walidak qaala naam ya rasulullah qaala fa fihima fa jahid yéen bi ni ko waaw ndax sa ñaari wajur nga dund mu ne ko waaw mu ne nga demal nga jihaad ci ñoom ñaar sa ko kon jihaad li muy bëri aw yiw baax ci sa ñaari wajur ko gën moo tax yàlla ni maa dogal ni bu leen jaamu kenn ku dul man yàlla waaye na ngeen baax ci seen ñaari wajur mu ne imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma mën na am ñoom ñaar ñëpp ñu màggatandoo fi yow wala kenn ki màgget fi yow mu ne boobaa nag fala taqul lahuma uff yàlla waxul ni bu kenn saaga sa ñaari wajur ci alquran waaye mu wax bari nga oh mère bi wala oh paa bi mu def dara daal nga mbëccatu ca loolu la yàlla bu ko def ñu xiyaas te ne kon dóor xiyaas te saaga li olof naa waxe noppi arab naa ko min baabi awla segam dañ la ni bul ni oh ci ay waxam kon saaga ko min baabi awla dégg nga yàlla ne bu ñu wax ba far rek nga naan oh mère bi wala oh paa bi biccatu ci dara loo xam ne ñoo ko def wala ñoo ko wax donte ni seen jikko dafa baaxul sax jàppal ni nattu yàlla bu la yàlla nattoo la wala tanharhuma bu leen gëdd sa doom sax boo ko mënee bañ a gëdd bu ko gëdd waxuma la ak way jur wal iyaadu billah wa qul lahuma qawlan karima yàlla ne sa ñaari wajur del wax ak ñoom wax ju teey te tedd wax ju neex te rafet waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma nee na nga leen suufeelal laafi toroxtaange ngir yërëm leen foofu li balaaxa di wax al istiaara al makaniya moom la fi yàlla jëfandikoo xoolal yàlla dafay niroole yërmaande ji nga war a yërëm sa ñaari waajur ak ñeewante bi ngay am ci ñoom torox li ngay tox seen kanam mu def ko picc ginaar gi bu ngoon jotee ba sedd bi ñëw ba mu bëgg doom yi tëdd ba mu woo leen ba ñëw mu dugg mu wàcce laaf yi muure leen ko foofu la yàlla misaala ni nga war a toroxlu ak ni nga war a ñeewante sa ñaari waajur mu tax mu ne waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma waaye wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira del wax toujours ni yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur comme ni ñu ma yare woon bi ma nekkee xale man loolu bi samay waajur dund ak ba ñuy faatulaa ci yamale amul julli gu ma julli te du ma jàng faatiha jàng ñetti xuloo at ni allahumma ighfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira ab xul wala hadis sallallahu alayhi wasallam benn bi mooy ceeru alquran un tiers mooy sulus mooy lu ñu xaaj ñetti xaaj kon boo jàngee ñetti yéene ci kaamil jàppal ni wàcce nga kaamil man su waxtu julli wu ma julli damay jàng faatiha jàng ñetti xuloo at hëdiyal ko yéen sallallahu daal di ci ñaan nag ni yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur yi comme niñ ma yëre woon bi ma nekkee ndaw loolu mi ngi nekk sur Isaa yi aaya fanweereel ba ak ñett ak fanweer ak ñeent et mbokk yi dina yàgg de bu ma ko bëggee firi yi parce que aaya ji yàlla dañu cee diggal juróomi mbir nan ko def ak nan ko rafetale ci suñu ñaari waajur firi naa ko waaye bi ci njëkk mooy nee na an laa yataaffafa min shay'in yaraahu min ahadihima aw minhuma comme li ma waxoon bul bëccatu ci dara loo xam ne jóge na ci kenn ci ñoom ñaar baa ci ñoom ñaar yëpp bu ñaareel bi mooy bul génne benn wax bu dul bu rafet di ko jëme ci ñoom ñaar bu ñetteel bi mooy ngay wax ak ñoom wax ju rafet ju teey joo xam ne ànd ak respect ak màggal ñeenteel bi mooy nga toroxlu loolu leen toroxlu goo xam day ànd ak yërmande comme ni ma ko waxee woon rek ci ni mu ko misaale ci picc mi ni muy wàccee ay laafam muure ko ay doomam ngir yërëm leen juróomeel ba mooy an yad'u lahuma an yarhama lahuma allah mooy nga leen di ñaanal yàlla mu yërëm leen comme ni mu ko waxee ci aaya bi yërmande joo xam ne ñaan goo xam ne day ànd ak sellal ak nangu rafetal gi nga xam ne ñoom defal nañu la ko ñoom sa ñaari waajur beneen aaya bi rek ma jàng ko te taxawal fii bi yàlla y waxee ni naan nañ ko jaamu te rafetal ci ñaari waajur muy wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار جنب والصاحب الجنب ومن السبيل وما ملكت أيمانكم سورة النساء 36 kon naa ko taxawal foofu rek parce que lii su ma ko bëggee firi incha allah day guddite dañoo sonn pour waxtaan bi bañ a yàgg rek ñu taxawal foofu bu soobee yàlla bu suba ak jàmm ñu sof ci rek incha allah parce que loolu dafa xaw a yàgg in uridu ila islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh